ngir ngeen di mën a am yu am solo te lamboo njariñ abonné leen ci suñu chaîne bu mag bi di Xayranet te bës cloche notification bi ngir di mën a gis lépp luñ fi dugal. Serigne Mouhamadou Moustapha Falilou Mbacké ñu gën koo xam ci Serigne Modou Bousso Dieng moom mi lee jeexal dundam gépp li ko dara ci 1921 ba ci atum 2000 ci def lu baax waaye itam def lu baax waaye itam jeexal dundam gépp ci sunna moom mi lee way juróom wu góor di Serigne Fallou Mbacké nekkoon ñaareelu xalif Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul way juróom wu jigéen di Soxna Bousso Dieng moom Soxna Bousso Dieng moom li sax way juróom di Mayacine Dieng ñu bokk ci askanu Dieng di askan wu ñu xam jaamu yàlla waaye itam askan wu sell di dund ci siraatul mustaqim histoire di fàttali ne moom Serigne Modou Bousso Dieng mbilee maamam ja moo ko dalal alquran ginnaaw ba ci lañu ko daal di yóbbu ci Serigne Mor Sànqe moom Serigne Mor sax moom moo ko daal di eggaleel am njàngam ba mu daal di wàcc alquran ci biir njàngam itam ñi ngi fàttali ne Serigne Fallou Mbacké di way juróom bu góor jàngal na ko alquran ginnaaw bi ci lañ ko daal di dénk ki nga xam ne moo di turandoom wa di mag ci Serigne Fallou Mbacké di Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké ci lu jëm ci wàllu diplomatam moom Serigne Modou Bousso Dieng nekkoon te ku ci ràññiku ci biir réew mi ak ci bitim réew loolu lee ñu daal di jàpp ne turandoom ba di Serigne Modou Moustapha Mbacké jàngal na ko ci lu bëri ñu ngi fàttali ko ci atum 1984 ak ci atum 1988 ci tukki boo xamante ni amaloon na ko ca Omar Bongo waaye itam ca Houphouët-Boigny ci réewum Côte d'Ivoire ak ci réewum Gabon waaye itam visite bi nga xam ne nii amaloon na ko ci Arabie Saoudi bi nga xam ne nii buur ba moom moo ko invité woon ci atum 1990 te mu defoon fa fanweeri fan ak juróom-ñaar diirub xilaaf ak Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Mouhamadou Moustapha Falilou mi gàlloo na ci ay liggéey yu am solo waaye itam ab digganteem ba taxoon na lool ak Serigne Abdoul Khadir Mbacké mi nga xam ne nii kenn la woon ci waa kër Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye itam ñu nemmeekoon kóolute wegeel waaye itam respect bu mat sëkk ci digganteem ak Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne nii wóolu woon na ko lool ndax tegu gi nga xam ne ni tegu na ko ci siraatal mustaqim waaye itam ci digle Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké Falilou digganteem ak Serigne Mourtada Mbacké itam kenn du ko laam-laamee ba ci année 50 yi sax nga xam ne ni jamono la woon ju xaw a jafe ci lu jëm ci wàllum koom ak yu ni mel waaye itam ci lu jëm ci wàllum waruwaay moom Serigne Modou Bousso Dieng ci la jël waruwaay woo xam ne ni valeur la toll ci ay millions yu bëri daal di koy jébbal baayam ja di Serigne Mourtada Mbacké diggante yu tax yooyu itam ak relation yu am solo yooyu lañ ko mën a waxal ak rakkam ja di Serigne Mouhamadou Bara Mbacké Falilou digganteem ak Serigne Bara ñu nekkoon kenn nit nekkoon itam ñu jiboo lool te déggoo ba tax bi nga xam ne ni ci la génn àdduna moom Serigne Mouhamadou Moustapha Falilou moom Serigne Bara moom moo joxe ndigal nañu ko denc ci wetu way juróom moo di Serigne Fallou Mbacké loolu lee ak firnde la judul dañ ci diggante Serigne Bara Mbacké ak Serigne Modou Bousso ci ni nga xam ne la ñu déggoo woon ay jamonoom firndeeloon na ko lool ci ab taxawaayam ci lu jëm ci wàllum réalisation ci lu jëm itam ci tabax waaye itam defar lépp lu jëm ci loo xam ni day aar njaboot gi waaye itam day di indil ay njariñ di leen dàqal bépp loraange ci dëkk yi nga xam ne itam ñoom ñoo wër Touba waaye dëkk yi nga xam ne sanc na leen waaye biir dëkk bu sell bi ci Touba loolu le mën nañ cee tudd dëkk bi nga xam moo di Sam Yabal Xayra ak Touba Aliya tegu ci aw yoon liggéey jaamu yàlla philosophie boobu la Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké Falilou di mës di màggal waaye itam di mës di yare ak njabootam ginnaaw loolu ci ay réalisation mën nañ caa tudd tabax gi nga xam ne tabax na ko ay poste de santé yu bëree bëri yoo xam ne nii askan wu bëri ñoom ñoo cay faju ba tey ji ñuy wax ak yéen ci lu jëm ci ay daara itam tabax na ci lu bëri waaye itam defaraat ci yu bëri teg ko ci aw yoon ba ay ndaw ñu bëri di fa jàngee waaye itam di fa mottulee seen ab yar moom Serigne Mouhamadou Moustapha Falilou Mbacké tey jii ndonoom ki ko yore moom moo di Serigne Abdoul Khadir Mbacké ñu gën koo xam ci Serigne Djili Mbacké ay rakkam itam ànd ko ak moom ñu mën cee tudd ku ci mel ne Serigne Mourtada Mbacké Serigne Falilou ak Serigne Ahma Mbacké Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké Falilou yàlla nañu ko suñu borom fayal